matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah dégg waa lu ma loolu nee naa la soo maa ngi waaj a génn boo xoolee ba biir balance yi xoolal ba stade ba ngay weex stade ba ngay weex ñu ne yëmbal la ñu dëggalal xale yi di way waaw waaw mi ngi noonu dugal ma lii nee naa la xale yaa ngi noonu la ilaha illallah ba biir balance yi dugal ma Ama Dia ndeysaan Ama Dia ngi noonu di laa rafet naa la wax yëmbal yaa tuut nee na ma stade ba ngi weex tal xoolal ma xale yi la ilaha illallah nekkate yëmbal yaa tuut xoolal ma ceeb bu jëm doon ndeysaan lay nekkate yëmbal am na lépp la ilaha waaw waaw waa kii nga la nii waa kii nga la nii kii du kii ci may déranger bu yëmbal déranger bu yëmbal sama doomu yaay déranger si suuf ay lu nga ma mor kàkk ya waaye stade yaa ngay neex stade ngay neex la ilaha illallah nee naa la soo bi lee mu génn soo mu génn nee naa la soo bi lee mu génn boo déggee lii la xam ne soo maa ngi waaj a génn jóobe ngi noonu ndeysaan dégg ma xale yaa ngay wayloo Jóob dooyee ndeysaan nee naa la yëmbal yaatu ni nga xale yi di waxee waaye soo bi lee mu génn ba bi balaa yi génn na ngay seen waa nga dëgg ndeysaan Aziz Gosé di dëgg lu gëyoon leer xale yi yëmbal lañu dëgg ndeysaan kalaa moo ngi noonu doomu yaay Jóob de maa la ko wax yëmbal yaatu ndeysaan nee naa la soo mi lee mu génn Abou Seba maa nga seen tànk Jóob yooyu noonu ngeen di seen ndeysaan muy waajal xëppoo soo mi nee naa la yëmbal yaatuwul ndeysaan wala ma Abou Seba mu ngi noonu dégg nga ba xale li ñu wee borom soo bi ñëw na daa mel ni soo maa ngi waaj a génn nag nee naa la waa yëmbal nee lañuy làmb waaw waaw dugal ma lii cee yëmbal la ilaha illallah tet waaw xoolal ma stade bi waaye lii taaru na waay lii taaru na waay la ilaha illallah waaw waaw bataal yaa ngay tàkk ci kaw dégg nga loolu nee naa la dugal loolu Jóob a ngi noonu di sumi yére bi mu solo di waaye xëppoo soo mi nee naa la soo mee am fayre dugal ma loolu dégg nga xale yi naan teel a ngeen dee Jóob a ngi noonu xool ko xale baa ngi noonu borom soo maa ngi noonu ngay gis mi ngi noonu ndeysaan ñi ngay wax gars yi nañ arrière wax nañ dëgg ñu ngi dugg ba ci biir jumbukaay bi te loolu baaxul wax nañ dëgg yaa waa yëmbal ya ngay ambiance di xaar
commencé la ilaha illallah te ba léegi soo bi génnagul soo bi balaa génn man soo bi balaa génn Diop nee naa la ba léegi su fekkagul yére bi mu sol mi ngi doon di wax gars yi pousse leen soo maa ngi doon di génn ndeysaan dugal ma soo bi soo maa ngi noonu la ilaha illallah xale maa ngi noonu ma ngay xëpp soo ma soo maa ngi noonu dugal ma saabu ndaw doomu ndam mu ngi noonu dugal raatare soo mi jëlal ma loolu soo mi far na de la ilaha illallah jëlal ma soo mi soo bi fu mu jógee fa la moom la gaa yi laaj tey soo bi nee naa la far na de soo bi far na de soo bi de boo ko defoon ci laax boo kiiwee di laax bi di yëngatu la ilaha illallah dugal ma loolu ndeysaan gaa yaa ngay noonu tey soo mi solo noir fii ma ya ma ne ko solo noir fii ma ya nii la koy defee ko boo soo ma yanu njëkk la la ilaha illallah soo maa ngi noonu waaw xoolal ma kii moom am na ñoo xam ne dañuy toppee Diop de di dooree soo ba pare nit ñi bital seen yoon ñoom soo mi moo leen fi indi soo mi moo leen fi indi gaa yi moo leen fi indi boo gisee presse en ligne beeg journaliste yëpp ñu ko daree soo mee nee naa la kenn jëlul tey benn combat ndax soo mi tey soo mi tey soo mi tey soo mi soo maa ngi noonu génn na gaay soo mi génn na ña ngay encadré gaa yi la ilaha illallah soo maa ngi noonu lugal ma saabu daw waaw waaw jëlal ma loolu soo maa ngi noonu déema na day na war xale baa ngi noonu kenn na soo mi ndeysaan ndeysaan jëlal ma loolu jëlal ngi noonu xale baa ngi doon yéen la njëkk la sol noir fii ma ya daw na noonu waaw waaw dañ la njëkk la sol noir fii ma ya